ku la gën a doylu moo la ëpp alal. doylu nag day nekk ci nit lay nekk yàlla koy binde nga xam ne moom jéemata xool kii ko ëppalee ak nan la ko ëppalee muy xalaat ci loolu ba muy def stress ci moom. alhamdulillahi rabbil alamin yàlla mën a séddale moo tax gis nga kii lim ko jox ak man lim ma jox xam naa ne daa xam ne man lii mu jox waaji su ma ko joxoon rek man bew naa bu yàgg moo tax alhamdulillahi rabbil alamin du jéem a ñaanaatu du jéem a sibooru du jéem a wayefal boppam ci waaji kanam kooku di ab dunguru noonu déedéet def loolu doyedil boppam na am na ñoo xam ne si mën nañoo topp ci ginnaaw borom alal di dunguru sëriñ bi maanaam doyedil seen bopp maanaam dàllam yi ñu koy raxasal fu ne mel na duñ ay nit fu mu jëm nga taxaw fa dégg ma waaye am na nooy amee sa dignité bopp am na nooy amee sa fullay bopp jëmmi borom alal ji sax du la yem ndax dana xam ne ànd ak li ngay ñàkk-ñàkk teewul ñàkkoo bopp te wooyee di wooyu itam nag tey da ngaa doyloo sa borom yàlla lool subhaanahu wa taala ñu bëri ci àddina ñoo sonal seen bopp ndax ñoom ñooy jéem a yóotu loo xam ne ak guñ kon del xool ñi nga xam ne yaa leen tiim yow yaa leen tiim ñi nga tiim yaa leen tiim loolu mooy tax nga mën a sant yàlla waaye ña nga xam ne dañ laa féete kaw ñooy bu leen nekk di xool dañ lay sonal rek am na ñoo xam ne buntu boobu ci lañ labe ñoom la hawla wala quwwata illa billah oto bi mu taxawal fii tey non sawaay portable bi mu yor xanaa sirlu leen non xanaa waaji big bi bindee yow ab big boo ko defee mu damm lay def amul benn big bu dëgëree noo xam ne mën naa ko defee damm day dem yooyu bul ci nekk di focaliser wu ci yu mel noonu jéggil yooyu yaa gën a rëy loolu yow àddina bi ko yàlla bind da ngaa bokk ci ñi tax yàlla bind suuf si bi mu koy taalal da ngaa bokk ci ñi tax suuf si yàlla taalal ko da nga cee bokk jant bii di xëy di leer da ngaa bokk ci ñi muy leeral